Lene Mouride TV di compte bu am solo lool kon yow sama mbokk maa ngi lay ñaan ngay abonné di partage ngir yokk ñu doole. ñoo leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen balu ak yal nañu yàlla boole baal yal na yàlla nangul ñu ñaan yi ak julli waaye suñu xel di dem ci mag ñi nga xam ne ñoo daan toog fii te taxawaloon lii ñoom itam ñu ngi leen di fàttaliku yal na suñu borom subhanahu wa taala jéggal leen yal na sëmbartal mandi ci ñoom fa ñu nekk ca barzaq yal na leen fa ay leer ak i ngëneel fekk di fàttaliku sub tey bii bis bu am solo la mooy bisub iid mooy bisu feet ci lislaam bisu feet nag lu bari lay teg bis la bu barkeel bis la boo xam ni ko sëñ bi waxee ci xutba bi mooy am nañ ci lu ñu bokkul ak kenn mooy wala naa fihi shay'un lam nusharak fii ci bisu tey bi lu ñu bokkul ak kenn sëriñ bi ci biir xutba bi tudd na ci ay tomb yu mat sëpp yoo xam ne xutba li tax a jóg xutba mooy du jàngale xutba du jàngale waaye li ko tax a jóg mooy jamono yi ñuy dund xatib bi day ñëw def ab ngir nit ñi mën a jël position maanaam li xew ci jamono lëmbe jamono nit ñëpp di ci wax xutbakat bi bu taxawee ci kanam nit ñi dafa war a joxe wax joo xam ne dañuy jël décision xam ne fii la loolu mooy xutba bi sëñ bi ma ngi ko bindoon ci ati gànnaar yi bi mu jógee ci tukki géej gi ba dem gànnaar ci la bind xutba bi fi mu ne jàkki murid yi ci àdduna bi yëpp moom la ñuy xutba te du rab du xewi ndax da koo tënkutoon ci nit tënku ko ci jamono moo tax da koo tënk ci lislaam moo tax fullu mën a ànd ak moom kon moo tax mu ne bis la bu màgg bis la bu barkeel bis la boo xam ne am nañ ci lu ñu bokkul ak kenn sëñ baa ngi ciy dénkaane ci ndénkaane yi ci njëkk te mu baamtu ko ci biir xutba bi lu bari mooy li leen yàlla tànnal leen lool li leen yàlla tànnal mooy diina lislaam ju sell ju wér ji jël leen ko muy seen tànneef te yonent bi jàngale ko ca nañuy fasee ca aqaid ya ak ci nañuy jëfee mooy ca lislaam ja ak ya mooy ca tasawuf ja mu ne ñett yii bu leen ci làmbatu bu leen ci na leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ak kilifa yu baax yi jàngalee jàppay leen ko noonu ndax loolu rek moo leen di musal loolu rek moo leen di jariñ te ngeen def ko li wajhillaahi nee na kon pas-pas yi nee na nañ li ñu ci suñ borom tànnal bu kenn xalaatal sa bopp nooy fasee waaye ni ñu jàngale ci lislaam ne fas-fas bii mooy amal njëriñ nañu jéem a fasee noonu liñ ci santaane muy julli yeeg koor yeeg jaamu yàlla yi ci topp yëpp mu ne moom itam maa ngi leen di dénk na ngeen ci taqoog yooyu waaye jikko yi lislaam yu baax yi ñu tànn na ngeen ko jikkoo noonu la wattandikoo seeni safaan yeneen pas-pas yu lëndëm yoo xam ni leerut jëf yeneen yi nga xam ne du jëf yu lislaam taamu na ko lislaam jàngale ma ngi leen koy wattandikuloo waaye jikko yeneen yi nga xam ne ñeneen a ko jël jàppee ko seeni jikko yooyu du seeni jikko yéen lislaam ma ngi leen koy wattandiku ndax la ci nekk ci ay lor sëriñ bi ci biir xutba bi feddalik na bu baax am solo ragal yàlla taqwa ne ragal yàlla mooy topp ndigal bàyyi tere neen nañ yittewoo ragal yàlla mooy nit ki bàyyi xel ci yàlla bàyyi xel yàlla ci lépp lu muy def ak lu muy bàyyi ne yàlla rek tax muy topp ndigali di bàyyi tere yi noonu la ko firile woon sëñ Mor Mbaax it sëñ baa ngi woote it ci bisu tey bii jëm ci sant yàlla santu xol santu cër santu làmmiñ sant boo xam ne na la leer ne fili ci yow am nga pas-pas bi jëfe nga ko ci say cër waaye wax nga ko ci say làmmiñ bisu sant la nit ku nekk foo mën di toll wéroo am nga amoo yàlla suñu borom subhanahu wa taala yeyoo na ci yow nga sant ko cant gu dëggu la gu wér te sant googu dafa am njëriñ ndax boo ko ak jaamu yàlla la waaye lay yokk li nga nekkoon ci xéewal da koy yokk bu baax a baax a baax day xam ne yow sant nga ku mat a sant sëñ baa ngi dénkaane ci xutba bi ba tey ci ñu jublu ci yàlla waaye an jublu goo xam ne alquran lañ koy teg ak sunna ak borom xam-xam yi dëpp ak borom xam-xam yi tawajjuh ila al mawla bil kitaabi wa sunnati wal ijma duna gayriha te bàyyi leneen lu dul loolu
maanaam ku bëgg jaamu yàlla tegoo ko ci alquran wala nga teg ko ci alquran sànni sunna fële wala nga teg ko ci alquran te li borom xam ko yi dëpp woon foofu sa jaamu yàlla du rafet du mat suñ baa ngi ciy dénkaane yi tuub ci bisu tey bii nee na bisu tuub la tuub nag dëgg la yor sa kurus di wax astaghfirullah wala rabbi ixfir lii loolu tuub la mën nañ la cee jéggal bàkkaar yu ndaw yi te lu am njëriñ la waaye tuub mooy bàkkaar bu mag bi nga def nga toog teewlu ko rëccu ko lool am yéene doo ko defaat soo fekkee yaa nga ci woon nga ne ko yalax bàyyi yii mooy charti tuub nee na bisu tey bii bisu tuub la ku ne mën a toog ci ruqam wala mu fàttiku lu mu def mu tuub dellu ci boroomam bisu tuub la de suñu borom subhanahu wa taala nee na yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha yéen jullit yi tuub leen mooy dellu leen ci yàlla te tuub gu sell tuub gu dëgg ci yow te la ngay tuub nga am yéene doo ca delluwaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen tuub ndax man nii di yonent bi bés bu nekk dinaa tuub dellu ci yàlla téeméeri yoon te moom mi nga xam ne yàlla nee na ko jéggal naa la say bàkkaar yëpp amoo sax bàkkaar far ab yonent mënta jëf bàkkaar waaye nee na bés bu ne dina tuub dellu ci yàlla téeméeri yoon noonu la santaane ñu sàmm suñu cër muy làmmiñ muy ay bët ak yeneen cër yi ci des yëpp nañ ko sàmm boole ci di bëgg ngir yàlla di bañ ngir yàlla di digle lu baax di tere lu bon te yittewoo njaboot gi ndax bisu tey bii ku ko wax sa xel dina dem ci maam Ibrahima alayhi salaam muy kilifa njaboot sa xel dina dem ci maam Ismaïl alayhi salaam muy njaboot ci boppam waaye dana dem ci soxna sa lii boo ko boolee mooy famille bisu tey la bis la boo xam ne war nañoo fàttaliku waat delluwaat xool ñun suñuy famille ñu def ak lislaam ñu def ak woote Serigne Touba bi ñëpp xam nañ ne Ibrahima alayhi salaam bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàllee moo gën ci yonent yi moom la ñu wax abul ambiya bàyyi yonent yi moom la yàlla joxoon yonent bi ne ko royal Ibrahima toppal ci moom mooy yonent bu yàlla jagleel ay xéewal yu rëy daanaka yonent yëpp ci moom la ñu sotoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Ismaayila la sotoo boo toppee càllem ca Ismaayila nga yem waaye yonent yàlla yeneen yi Yaquub ak Isxaaq ak Suleymaan ak Daawud yooyu yëpp dañuy sotoo ci Ibrahima alayhi salaam Ibrahima mu nekk ku am dund goo xam ni école la mën nañ ci jàng mu am ay jafe-jafe yu bëri mu dund jafe-jafe politique jafe-jafe économique jafe-jafe social yoo xam ni toxoo na ci ay réew bu doon tey dañ naan la jógee na Sénégal dem Côte d'Ivoire jógee Côte d'Ivoire dem Makk jógee Makk dem Europe te fenn fu nekk ay jafe-jafe moo ko fay jógee ba ni mu sañcee Makk gii tey Ibrahima moo ko sañ kon Ibrahima bisub tey ñu fàttaliku la ak doomam ju baax jooju mooy Ismaila mooy doom ju dëgguloon way juróom doom joo xam ne topp na ndigalul ay way juróom waaye ak soxna soo xam ne mooy yaayi way juru Ismaila muy Hajara muy soxna su toppoon ndigalul borom këram kon bu kilifa gi toppee suñu borom subhanahu wa taala muy Ibrahima Ismaila topp way juróom Hajara ñu topp te kee topp yàlla képp loolu ak toppante rek la kon tey bu ñu waxee famille tey war nañoo dellu ci njàngale mu mel noonu fàttaliku mu nekk ab leçon jamono ju nekk nag ci gàttal ndax naaj wi tàng na te naaj boroom xam-xam yi dañuy xool jafe-jafe lii jafe-jafe jamono ñu wute ci ku nekk nga taxawal sab woote jafe ne boo réglé jafe-jafe bii jamono dina réglé ñu ñëw jàpp ne ñi jafe-jafe pas-pas la ñu am ñu woote ci aqida loo wax ñu ne la pas-pas mooy suñu mbokki salafiste yi ibaadu yi mooy jàpp nañ ne ñi jafe-jafe yu nekk yëpp crise bi yëpp mooy seen pas-pas moo baaxut ñu ñëw jël seen woote yëpp 70% ñu concentré ko ci pas-pas moo tax sax ñuy joxoñ baaraam suñu mag ñi naan leen seen pas-pas baaxut fi mu ne ñetti fas-fas moo am ci ahlu sunna wal jamaa ñetti école da ngeen di dégg école Maalik gi Shaafi waaye loolu ci fiq la mooy ni ñuy jaamoo yàlla jàpp ak julleeg woor ak yooyu waaye ci pas-pas ñetti école ñoo fa am école Ash'ari mooy école bi nga xam ne ni magi Sénégal yëpp ci lañ tënku ci wàllu pas-pas moom ngeen jàng ci tasawudu sixaar ñaar fukki melo yooyu ñuy saxal ci yàlla ak ñaar fukki yi ñu jombale ci yàlla ak liñ naan lii dafa dagan ci yàlla pas-pas bu mel noonu
ak pas-pas bi ñu am ci yonent am ko ci malaaka am ko ci bis penc am ko ci dogal pas-pas bu mel noonu école bañ ca topp mooy ashari yi moom la sëñ Tuubaa jàngale ci njàngalem yëpp moom de moo ñi nekk Sénégal yëpp ci pas-pas boobu la ñu nekk ñoom nag nekkuñ ci beneen boobu pas-pas ñoom ci beneen bu ñu wax maturidiya am na wuute ak bi waaye bëriwut kon mën nañoo jubal yar nit ñi ñu baax ñu jël say woote yëpp seeni téere yëpp ñu bind ko ci politique ñoom ñooy ñu ngeen dégg ñu naan les frères musulmans ñooy ixwaanul muslimin am nañ fii benn xaaj ci ibaadu yi ñu jafe-jafe ñu jullit yi loolu la nga gis leen ñu commencé dugg ci créer ay parti politique créer ay mouvement di woote jëme ci l'islam jafe la loolu buñ ko réglé ba mën nañ cee jaare régler problème ñeneen ñëwaat ne jafe-jafe bi du foofu jafe-jafe jikko la ñu am sufiyanke yi foofu lañ gën a jëm sufiyanke yi nit yi tasawuf yi foofu lañ gën a jëm dañoo jàpp ne crise bi ci jikko la nit ñi seen jikko yi ñoo baaxatul ñoom ñu ñëwaat ngir xeex ak jikko yi tàmbale ko ci seen bopp jàpp ne moo tax nga gis Sëñ Tuubaa bind téere bu toll ni Masaalikul Jinaan te lépp jikko la ciy wax bind téere bu mel ni Nahju ak mottale yeneen téere yu bëri ci wet googu yëpp di wax ci wàllu jikko te doomu aadama dafa war a xeex ak jikkoom yooyu ndax aw sasam ci àdduna mooy xeex ak jikko yooyu kon lii la ñuy wax ay courant de pensée tey ci jamono jii am ñu sos ay politique ba ay parti politique basé ko ci yii te li bokkut ak yeneen courant de politique yi ñu sosaat ci Europe ñoo dégg ñaan ay socialiste ay libéraliste ay communiste ay nangam ñoom itam ñu ñëw waaye yooyu ña ko sos ay juif lañ ay yahud lañ ñoom itam ñun nag yàlla nattoo ñu fii suñ parti yi fi nekkoon ba ñu amagul indépendance ba tey jii ci école yooyu la ñu bokk nit di fëgg dëndam naan man ab socialiste la nit di fëgg dëndam naan man ab libéraliste la keneen ne man ab communiste la communiste ab école la boo xam ne ay tubaab a ko sos wax ci seen giseenu développement ak dundu nit gu baax génn ci yàlla nag tegee ne la mooy laïcité ñooñu nee nañ loolu moo mën a doxal adduna bi ñoom itam ñu mujj ñi sax ñëw nañ sax ignoré yooyu yëpp xeetu gëm-gëm yooyu yëpp ñëw mais ñoom ba gëmuñu gëm-gëm yooyu waaye it taxul ñu jël l'islam nag kon ñu ngi ci diggante bi xel mu rafet la ñuy topp ba tey xel mu rafet léegi kon jafe-jafe yooyu nag tey sasu waxuma la ci ko waaye xam ko di ci dund di ko xool di ci yar sa njaboot Sëñ Tuubaa nag moom bi mu ñëwee dafa gis ne yëpp ay jafe-jafe la moom waxul mooy jafe-jafe bi bu ngeen delloo ci ay mbindam danañ gis mu gis ne jafe-jafe bi dugg na ci borom xam-xam yi ñu ngi jàngale sellaluñ dugg na ci jàngale ko ci alquran yi ñu ngi jàngale di fayoo alquran dugg na ci njiit yi nga xam ne njiit yi moom la lu ne la leen di yekk moom alal ju xaraam rek la ñuy dundee société bi ne dañoo réer xamuñu bàyyi nañoo topp yonent bi kon moom dafa globalisé gis ne jafe-jafe yi du fee képp ñëpp lay boole moo tax mu ñëw rangu ne diinan siwa islamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu problème yëpp l'islam mën na ko régler kon man l'islam laa ñëw ngir beesal ko ujaddidu tawxida xiina kaada tumituha judan aw aada mu ne tawxid mi nga xam ne dem na ba aada ak lëndam xaw koo rey moom laa ñëw ngir dekkal ko daal di nag ne moom ni mu koy dekkalee du guerre bii di iyaali di la bukaay sama njaboot yëpp nañ jub te kenn du jooy looloo tax mu woote yoonu murit maa ngi doon wax fii ci korite gi ne ñaari murit ñoo am murit buy doxee sagoom ak murit bu farlu bu doxewul sagoom murit buy doxee sagoom mooy minimum mooy murit bi gën a ñàkk solo nga xam ne bu ci génnee rek nekkatul murit kooku charte yi na daj ci moom mooy nëb na xamlu ay farataam ñu nekk nag mën na koo xamloo na tënku ci charia sañta jalgati charia na am pas-pas bu rafet ci sëriñ bi bu sell ak mbëgg te digg doomu ci charia maanaam du ëppal ca na muy fase ndax ëppal ci ni ngay fase ëppal ci ni ngay jaamoo ëppal ci say jikko ëppal ci say muamala baaxut Sëñ Tuubaa nee na wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita bul ëppal bul yeesal mel ci digg mooy alwasatiya woote Sëñ Tuubaa bi buñ ko jàngatee ci biir ak ci biti yëpp dafa digg doomu sufiyanke ya doon taral bàyyi àdduna bàyyi liggéey ñu yor leen moom def ne loolu baaxut
ñi nga xam ne ñeneen ñi nga xam dañoo jàppoon wàllu zahir bi rek topp ci zahir bi nekk ay sufiyanke di théoriser rek mu ñëw ne leen bii baaxut ñëw nekk ci digg bi ne leen sufiyanke bi dafa war a liggéey moo tax ngeen gis yoonu murit di yoonu tasawuf wu ëpp doole ci réew mi li ko waral mooy sëñ Touba dafa dugal ci wooteem bi liggéey ndax liggéey moo lay tax a mën a jaamu yàlla moo lay tax a moom sa bopp mooy tax ku la warta yilif du la yilif mooy taxit nga mën a joxe addiya mooy tax nga mën a joxe azak mooy tax nga mën a yor sa njaboot mooy tax nga mën a dimbalee moo tax mu jël liggéey teg ko ca kaw woote ci lu ne ci àdduna kon murit boobu na am pas-pas bu rafet ci sëñ bi na digg doomu waaye murit beneen bi dafa jafe jërut sax waxtaane ndax mënuñu ko mooy muritu sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikh mooy da ngay dëggu lool ci bëgg sëñ bi bëggeel goo xam ne nii boo doon nelaw mu ngi ci yow boo yeewoo mu ngi ci yow day feeñ ci say wax sidqu googu yombut topp ndigalam nga di ko topp ak bàyyi di ko dinal lu sëñ bi joxe amul xool bu la convaincre ak bu la convaincre yow boo gisoon nii mu jub ci lool sëriñ bi di wax nii mu dëng ci yow lool da ngay def li sëriñ wa maa aw salabul ixtiyaar boobu gën a jafeeti mooy amatoo choix yow da nga fay nekk rek amoo looy bëgg looy bañ loolu mooy sifaatul sadiqul muridis bi ixtisaar buritu tuubaale abdin bi mooy murid buy doxee sagawam murid buy joxe addiya murid bu bëgg lool sëriñ bi comme ñun niñ koy defee dama bëgg sëriñ bi xaw ma nag ak lan ak di leen liggéeyal di leen xidmaal di leen jox addiya di leen liggéeyal loolu mooy muritu tuubaale abdul murid sadiq mooy murid buy doxee sagoom boobu moo gën a yem mooy bëgg sëriñ bi ak njabootam ak i cheikham topp ca waaye nag na góorgóorlu ba matal charte yi kon naaj wi tàng na jataay bi yàgg na ñoo ngi jéggaluwaat bu baax di ñaan subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla jéggal ñu teew ci barab bi ñëpp yàlla na yàlla boole jéggal ñu suñu bàkkaar yëpp yàlla nañ ko teewewaat yeneen at yu bari te yàlla bu kenn manqué te yàlla ubbil ñuy xéewal dëkk bi soxla na ay xéewal ndaw ñi bari nañ te ñoom ñëpp am nañ yéene xool suñu jumaa ji xam ne ndaw ñi am nañ yéene bu baax ca tàmbali ba kii ci Korite gi rek bi ñu fi gëj ñaari weer kon kuulewu kon bu ngeen xoolee rajo bi ñuy waxee gis ngeen bi ñu jullee ba noppi la jigéen ñi gis na rajo bi baaxut ñu tàmbali foofu ñu mottali muy rajo bu baax ñu jënd ko andi ko kon ndaw ñi ñoo mën a defar dëkk bi waaye ndaw lu jub nag moo mën a defar dëkk ndaw yi nañ góorgóorlu ci jub topp lay juriñ te doon ay taalibe defar seen jëmm yi kenn ku nekk xoolaat sa bopp sori lu bon sori lu ñaaw déggal say waajur yëkkati leen teg ca kaw wuti teraanga ju bari yoonu murit dafa neex yoonu murit yoon wu neex la da ngay wuti teraanga ju bari di ci jaamu yàlla sa xol di sedd waaye nag da ngay jub nag da ngay nangoo jaamu yàlla it yeneen yi ngeen di dégg ci dëkk bi yëpp yeneen woote yu bari yëpp ak wax yëpp du yoonu murit alquran ku koy doyadal wuute na lool ak Serigne Touba su la neexee joxoon ko ne ko waxoo dëgg ak nu mu di toll kuy doyadal alquran ne ko waxoo dëgg ku ñëw fii bëgg jël dara teg ko ci alquran joxoon ko ne ko waxoo dëgg ku ñëw fii bëgg woyofal leen li Serigne Touba ñoom suñ mag ñi rey ci seen bopp joxoon ko ne ko waxoo dëgg loolu jihaad la leneen lu nit wax lu dul alquran a gën ne ko waxoo dëgg soo ko fonkee ñu xiirtal ci njaboot gi jàng soo ko mënul ba feebal defoo ko nga maandu ci loolu mooy dëgg njàngalem suñ Tuubaa suñ mag ñi reyoon suñ bopp muy jàkk yi ak nodd yeeg julli ku la ko doyee dalal joxoñ ko baaram bàyyi ko li suñ mag ñi nekkoon dara gënu ko ci àdduna bi bala nga koo xam nga lañ bat yeneen yi kon ñoo ngi jégalu bu baax di leen balu àq haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin